Salam, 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 salam. Wa ok, Talib, bune de sina commission de Gambie. Salamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Talib, na fonga wa sabopo nak, ñu bari ñu fi xamuñ la nak. Man la Talib Ahmed Ben Souda, Lord Mayor, Kanifing Municipality. Ok, Talib, leo yow dak ño xaar yow. Oncle Famos, yow luy sa problème yow? Salam alaykum Gambie, nuy na len yépp. Wa alaykum salam. Ok, continue. Te wahiri dan lo wala wahiri mo fi amude te wadiga mo fi nek. Xara lo bëgg wax xamna ko. Lo bëgg wax xamna ko. Man dama febar dem na pharmacie jonne ma garab ya ngay gis. Way bi ligi satisfy ma. Ma ngay ñaha di gis ngeen. You keep quiet. No problem. God will see. Xara lo bëgg wax xamna ko de te corona bi nga bëgg wax te lool nak man gëmumako. COVID-19 lu am la. No Talib yo nak fo nga wax ñu nak lan motax nga wax lool nak. Ne bu yaagut dama def COVID-19 test. Ka bi mom dañoo dem ba Sénégal ñu dem jël Ousmane Mbaye mu ñoo dimbali. Ousmane Mbaye yow loy deg ci coronavirus yow damay deg ñu nan positif ak négatif. Ok Talib yow ci ñaar yi yow ban nga am? Test bi is positif. Eh ah ila Ousmane Mbaye positif moy lan? Positif moy amoko. Ah ok positif moy amoko. Négatif nak? Négatif moy dang ko am yow Malick na Bambara nga jangale wala ño jor wala jonne war wala yow fo jage fan yu passé ni ma ngi amone fièvre buma yek suma yaram bi man dama waru man ma gis ne suma bokko bi dafa 10 luma mos du saf luma heñ duma ko dega jagal dal say ko nga dimbele ñu de ka communautaire mom bo moy ban nak ah ka communautaire mom xawma lu muy tekki shara bro kon Ousmane Mbaye yow ak sa wax bi yeb yow xamulo luy ka communautaire wax deug yalla barke sayidina mohammed xawmako legui nak man deg na ya ndon wax ci mbiri ka contact bu mu nak nu moy deme nak ka contact moy ki nga tafel mu wal la ko te xamoko yow Talib yow legui ban advice nga bëgg jox gaay nak legui jappale nguur gi jappale ante da nga gis ne febar bi mu joge fi bir Gambia famos yow luy sa problème yow légui nañ continuer ba yow so comme nu ko waxe dafa yomba kolal 1025 1025 amul sa jinda crédit kolal gay rek ñu jël ci la dina xamné amna nomo yo xamantene emergency nomo la so bëggé call da nga call yoyu xana yow callulo so man gay lay call seen kanam taxawlé yépp ngeen xol ngeen xamné ma ngi call gay la akbar tak soy call nak defal ni téléphone bi ñun ñëpp ñu gis 1025 yeen ko gis 1025 ñun ci nomba feena ñu mom ci nomba mu gifé 1025 ci nomba feena tawal tawal maybe number bi dañ ko change tawal de su de gay amne number bu essa do la ñuy number bu len ko number boy ñu call gay boy because man suma yaram bi understand mako mel mbir number bi legi ñun ñu dem ci kanam nak lañ mëna def lolu moy ñu wañi suñ tanka ci mbéda bi waaw man de leena de xamna ko bu fekke sa tay ñu ne bu ken geena ñu wara dem liggey rek ñoy geena ti nga gis ñeneen ni geena ñu dem hall da tay ñu dem liggey bari nañ de bari wuñ la wa ok famos legi kolatil no mabiba ñu hol ko bayma kolat ge xamna connexion bi mo po ñi yeb yeng ko gisal sen bobu 1025 ñu ci number feena man nak buma xame suma bopa emergency number da ngay ne dafa busy waye ne telephone bi dafa fey fausse so ku fogg ne comme so gene nga wor bi nga am corona da nga call 1025 ñu jël ci ya ngay nasa bo pare xam nga wax na len ne deka bi du dem gomu len ma emergency number bi nga xamantene telephone bi dafa fey ok ñan na lay ngir yalla ñu tooxu geeri ñu ñu wara call ñu ngi call ñu amuñ gay legi ñu ñan leen wara call no kitabu bio kañ duwa ke mo le tro nga call sorom bi la kad yaqumur rasulu min al-anfusikum nazizul alayhim man antum harizun alaykum bil mu'minina wa rufur rahim fa in tawalla fa qul hasbiyallahu la ilaha illa huwa alayhi tawakkaltu wa huwa rabbul arshil azim.